xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ca division des investigations criminelles journaliste bi di wuyoo ci turu Pape Sané nekk ab journaliste chroniqueur di liggéeyee ci Walf TV moom mi daan nañ ko convoqué suba ci lundi bi bu 10h jotee ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD. Le journaliste chroniqueur de Walf TV Pape Sané daan nañ koy convoqué demain lundi 10 février 2025 10h ci division des investigations criminelles DIC ginnaaw bi nga xamee ni waa Dakaractu daan nañ koy woo téléphone moom mii di Pape Sané waaw mi ngi wax ni nag ki nga xam ni moo di chef bu DIC daal na koy woo daal di wax daal dafa bëgg a amal ab waxtaan ak moom suba bu 10h jotee. ba tey ci ak fàttali moom Pape Sané mii nag ci sortie boo xam ni daf ko mujj def daal wala sortie boo xam ne daf ko def bu yàggul dara rek daan nay def nag ay révélation yu doy waar la defoon ci diggante ab ministre bu nekk fii ci réewum Sénégal ab ministre bu nekk fii ci réewum Sénégal ak homme d'affaires bu nekk fii ak benn banque boo xam ne daal tudd na ci mbirum 8 milliards boo xam ne boobee lépp ministre seq na ko ak banque bi ak boobu lépp homme d'affaires ci ginnaaw boo xam ne homme d'affaires daal nay war a jox banque bi lu toll ci 8 milliards waaye ministre boobee daal moo doon son diggante daal di ko may ñu bu ñu ko joxee ab contrat dina fay boobu lépp xaalis. kaddu yooyu day kaddu yoo xam ni Pape Sané daan na ko yëkkati mu nekkoon nag loo xam ni nit ñu bari doon nañ ko publier waat doon yuxu rek li nga xam ni moo di scandale ginnaaw bi nga xamee ni dégg nañ boobu le mbir kon moom Pape Sané daal bu watuwul rek ci boobee le mbir nag ci lañ koy wooyee ndax mbir la boo xam ni sénégalais yu bari sax ñu ngi doon sàkku naan am na lan la procureur di xaar ngir autosaisir ci boobu le mbir ndax daal tudd na ci scandale bu toll ci mbiru 8 milliards ba ñu doogoon ci plateau bi sax ñëpp dañoo jaaxle woon ginnaaw bi nga xam ne dégg nañ Pape Sané daal di tudd lu ñu mel wax ni daal banque boobee bu daanoo bu mu leen bett benn yoon ministre boobee ak homme d'affaires bi ñoom ñoo daaneel boobu lépp banque ndax nee na ministre ba ci jamono Diomaye la jamono ji bi ñu ko laajee sax ne ko ministre bi kan la dafa wax ni jamono ji la ci ministre yi nga xam ne Diomaye moom moo leen fal ni kenn ci ñoom ñi daal moom la ab banque war a jox moom la ab homme d'affaires war a jox xaalis benn ci ab banque bu nekk fii banque bi nag dem ba daal ba nar ko yóbbu ci yoon mu ne ko nag bul def dara dafa am marché boo xam bi ñu ko joxee dina la mën a fay li nga xam ni moo di sa xaalis loolu yi di ay kàddu yoo xam ni Pape Sané moom moo ko xamle ci ab plateau moom doon amal ca Walf TV. Barka Ba daan nañ koy nommé conseiller spécial du président de l'Assemblée nationale du Sénégal Malick Ndiaye mu nekk ab annonce boo xam ne Seneweb ñoom ñoo ko daal di def mbir moomee nag daal di xew ci commencement wu rek mois de février 2025 bi Barka Ba nekkoon directeur de l'information de la télévision Futurs Médias nekk nag nit koo xam ne xam nañ ko lool ci paysage médiatique sénégalais mu am ab parcours professionnel bu am solo lool kon moom mi daal di Barka Ba nag daal nañ koy fal. mu nekk nag koo xam ne daal dinay liggéey nag ci ay organe de presse yu bëree bëri moom Barka Ba moom mi nag daal dinay liggéey ca Nouvelle Horizon ak yeneen ak groupe Futurs Médias di GFM ak yeneen bërëbu liggéeykaay yoo xam ne jaar na fa kon moom jamono ji moom lañu fal mu daal di nekk conseiller spécial bu El Malick Ndiaye. Ministre de la communication et de l'économie numérique daan nay publier le 6 février liste boo xam ni dafay wane 258 médias yi nga xam ne ñoom ñi rek la état bu Sénégal daal di reconnaître ñoom ñu ne daal lañ wax ni rek ñoom ñoo méngoo ak li nga xam ne moo di code de la presse ba tey nag am na médias yu bari yoo xam ni kenn daal reconnaître leen Dakaractu daal ci bokk loolu nag daal ak situation yëpp Seydi Gassama di directeur exécutif Amnesty International bu Sénégal daal nay woo gouvernement bi daal ngir ñu accordé beneen délai bu raisonnable ñu daal koy accordé li nga xam ne ñoo di média bi ngir nag ñu daal di gën a defarwaat ngir existence yi nga xam ne gouvernement bi daal na koy joxe. mu daal di wax nag daal ni média yi bari yoo xam ne bari nañ ko loolu nag daal moo daal di dimbali réewum Sénégal ci jamono bi nga xam ne daal amoon nañ rek ci tyrannie boo xam ne naroon na fee am wala sax kaawo boo xam ne naroon na am ci réew mi mu ne loolu yi moo tax nag réew mi daal di continuer dina nekk ab démocratie boo xam ne démocratie exemplaire la mu ni nag bu weesoo vérification yëpp daal ñuy def pour corriger les erreurs éventuelles dañoo war a joxe ay délais yu raisonnable daal di koy accorder li nga xam ne moo di média yi ngir nag ñu daal di mën a defaruwaat comme ni ko état bi bëggee loolu di loo xam Seydi Gassama moo ko bind ci compte Facebook am. chaque fàttali nag 258 médias rek lañu daal di reconnaître ni ñoom ñu nag daal ñoo am li nga xam moo di conformité avec les dispositions du code de la presse. ba tey loolu yi di loo xam ne directeur de la communication moom moo ko xamle mu ne nag loolu mi ngi toll ci 26 télévisions 28 quotidiennes 30 rajo commerciales 102 rajo communautaires 22 web TV et 48 médias en ligne 381 autres médias yi nga xam ne nag bindu woon nañ yooyu yëpp daal dañ leen exclure di wax ne daal ñoom ñu kon amuñu rek li nga xam moo di conformité. Mame Thierno Fall lay wuyoo ñu gën koo xam ci The King mu nekk nag ab célèbre influenceur boo xam ci réseaux sociaux yi la nekk doon def ay vidéo ñu gën koo xam ci xaalis yoo xam ni doon na ko yor di ko maye wala sax di ci doon def ay vidéo
moom mi nag daan nañ koy placer en garde à vue ci locaux yu section de recherche ca Colobane. loolu nag li ko waral mooy ab enquête buñ tijji jëmale ko ci moom. arrestation bi nag mi am ginnaaw boo xamee ni kii nga xam ne ñu ngi wax ne ab charlatan la daan nay publier ab vidéo nekk tamit ab influenceur daan nay publier ab vidéo ci vidéo boobee nag daal mi ngi yor xaalis bu bari lool nekk ci ab saak am ay billets de banque yu bari moom mii nag maam Thierno nee na loolu yi mi ngi toll ci 500 millions de francs CFA. loolu yi nag daal moo tax nekk ab séquence bu mujjee viral lool le procureur de la république daal di saisir li nga xam ne moo section de recherche ginnaaw bi nga xamee nag ñu ngi koy ginnaaw bi nga xamee nag li ñu jàpp ne moom lay def daal mooy charlatanisme ak blanchiment de capitaux mais ba tey ñi nga xam ñoo nekk ci Colobane daal ginnaaw bi nga xamee daal dañu teg lu ci moom loxo li ñu fekk moom ci xaalis nag mooy lu tolloog ay 30 millions rek ginnaaw bi nga xamee ni daan nañ perquisitionné këram ba tey kon jamono jii nag ñu ngi dafa amal ab vérification ngir xool xaalis boobee ndax xaalis la boo xam ni xaalis bu set la maanaam original la wala du original maanaam xool daal authenticité wu yooyu lay biir ci ab lettre officielle boo xam ne mi ngi daté 8 février 2025 commandant bi nga xam ne mooy commandant des éléments français au Sénégal EFS général de brigade Yves Onis moom mi daal na notifié inspecteur régional du travail licenciement boo xam ne licenciement collectif la lu nekk daal di dal ci kaw personnel sénégalais bi nga xam ne ñoo liggéey ci EFS loolu nag daal mu daal nekk nag ab décision boo xam ne daal na koy jël mu nekk nag ab décision boo xam ni daan na koy jël ginnaaw bi nga xamee ni président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye daan na jël dogalub ñu daal di tëj base militaire français yi ci réewum Sénégal ginnaaw nag annonce bi nga xam ne kon président daan na koy def le 31 décembre bi ñu génn ginnaaw loolu nag daal moom président de la république dafa wax ne dañu bëgg ñu daal fi jëlee bépp base militaire étrangère boo xam ne nekk na ci territoire national mu nekk nag ab mesure boo xam ni dinañ ko rek daal di commencé jëmmal ci atum 2025 bii nii mu nekk nag ba tey ab dogal boo xam ni jël na ko waaye nag mu daal di nar a dal ci kaw installation base militaire yi nekk ci réewum Sénégal moo xam muy militaire français ak yeneen base militaire yu fi mën di nekk ci lettre boo xam ne nag par député bii di Guy Marius Sagna daal na koy partagé le général Onis annoncé licenciement de 162 employés sénégalais yoo xam ne nag dañoo amoon contrat indéterminé muy contrat boo xam ne daal maanaam contrat à vie la muy CDI contrat indéterminé mu am nag 12 délégués de personnel dont la cessation de l'emploi est programmée pour le 1er juillet 2025 loolu nag daal ngir rek assurer li nga xam ne nag moo di conformité juridique bi nga xam ne procédure bi nga xam le général français daal na solliciter l'accompagnement de l'inspecteur régional du travail pour l'obtention des autorisations nécessaires liées à cette situation de force majeure. ñoo leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD di leen ñaan ngeen abonné suñu chaîne YouTube te activer cloche de notification bi pour bañ a rater suñu yeneen vidéo jërë ngeen jëf.